أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيد الأخائه عين المعرفة صراط كتام الأسلم وعلى آله وأصحابه وخدمه وتبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها الجن والإنس أيها الإخوان في الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mu mel ni suñu teewaan tey jii teewaay la boo xam ne taxawee na ñaari tànk bu njëkk ji mooy dañ fi teewal délégation Tafsir Mor Ndiour bu Kees nga xam ne ku xam Tafsir Mor Ndiour xam ne mooy ki njëkk a taal lumière fële ca diwaanu Kees nga xam ne jumaam ja 1906 la ba 1909 mu mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu mooy jëmm ji nga xamante ni bi moo rëdd jumaa ja waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul def fa ñetti dërëmi téeméeri ngurdu ak fanweer ak fasu wajal naaru góor yabal sëriñ rakkam biñ koy joxe muy sëriñ Basiiru mu wajuru sëriñ Muntaxa Mbàkke kon mu mel ni jumaa ju am taarix la ku xam délégation bi xam ne imaam Seck Ndiour moo ko daan jiite ñu àndoon ko waaye tey mu xaw a am ngant mu délégué ma ko ndax ñoo ko daan ànd tey mu délégué ma ko pour ma ñëw jiite ko maa ngi ànd ak Tamsir Diallo mi nga xamante ni bii ku ko xam ci gàmm xam ne gàmm la Malamine Senghor ci moom rek lañ koy defee yor-yor waaye maa ngi ànd ak tamit ak Oustaz Cissé mi nga xamante ni bii day jàngale ca jumaa ja beneen wàll gi nag mooy man yàlla dafa ma nattoo ma nekk président association internationale pour la protection du soufisme. loolu nag boo ko déggee mooy wàllu tasawuf dañ ciy yëngatu ba kuréel goo xamante ni bii doyloo nañ ñu ci wàllu tasawuf jiital ñu fii ci réew mi ak bitim réew ñu ciy yëngatu bu baax te ku wax tasawuf nag wax liggéeyu mag ña waaye ku tax tasawuf wax liggéeyu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ku wax tasawuf wax lislaam ndax borom bi subhaanahu wa taala moo njëkk a wax ne wa maa arsalnaa min rusulin illaa nuuhiya ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana masumaa yónni benn yonent ci yonent yi nga xamante ni bii ñoo la jiitu woon lu dul ne li ma leen jox mooy dara amul lu dul man waaye ki nga xamante ni bii mooy ki tax ñu daje fii tey rek di Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul liggéey ci liggéey boo xamante ni bii liggéey bu ràññiku la mu ni amma tasawufu fa fardu ay ni la dal xasali bi duni may ni mu ne niki tasawuf farata la farata nag mooy loo xamante ni bii boo ko defee war na la boo ko deful bàkkaar topp na ci sa kaw mu mel ni kon kenn koo xam ne seede nga baatu asadu an laa ilaha illallah asadu anna muhammad rasulullah ci loo xamante ni bii àndut ak tasawuf maanaam bàyyi nga ponk bu dëgër ci lislaam ponk boobu nag Cheikhul Khadim bi mu dikkee moom la fekk daanaka mu yooy lool moo tax bi mu dikkee mu ni damay beesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam sunna si yonent bi ku ko bëgg a beesal di nga ñëw ci aqiqatullaahi ndax yonent bi ku ko xam alayhi salaatu wasalaam xam ne démb bi mu wootelee yàlla yaa ahlal kitaab ta'alaw ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum ala na'budu ila allah wala nushrika bihi shay'an ñëw leen ñu daje ci benn baat boo xam ne man ak yéen ñoo bokk yam ci baat bi duñu jaamu kudul yàlla duñ ko bokkale ak dara muy baatu laa ilaha illallah kon baat boobu moom la yonent bi liggéeyee ba mu xatoon lool ci màkkatal mu karama taarix bi duñ ci ñëw ndax ku ne xam na ni taarix bi demee waaye fukki at ak ñett yoo xamante ni bii wootewul laneen lu dul baat bi l'islam di dox te booba riñaanee guñ ko te ginnaaw bi ñu ko riñaanee ci la julli ñëw kon moo lay wan ne kon la nga xamante ni bii mooy lislaam julli daf ko fee fekk waaye tey pan bi gën a mag ci kaw suuf mooy dañoo jëlaat julli def ko muy lislaam donte ci la bokk waaye baatu laa ilaha illallah moom la ku tedd ki wax ne wa annahu bidayatul wilaya wa tarxuko ni xeetul xawaaya baatu laa ilaha illallah mooy fondement wilaya mu ni bàyyi ko mooy deeg bew mu mel ni nag tasawuf mu ni siran kutim mbóot mu ñu nëbb la mbóot mu ñu nëbb nag da ngay dem ca ña ko nëbb waaye même boo ñëwee ba ci ñi ko nëbb ñu nëbbaat ko itte dëgg mooy tax nga jot ci loolu nag pour ñu mën koo xam bu baax fii ci Sénégal dañuy ñëwaat ci njàngale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak suñu maam ju baax ji di Mawlana Cheikh Ibrahima Fall Lamp nga xamante ni bii Serigne Touba ku ne xam na ne bu dee jàng ak jàngale moo ci mënoon ñëpp Mame Mor Anta Sali way juróom bu góor wa université la yoroon kenn mas a jóge ci université Mame Mor Anta Sali dem di jàng ji waat faneen dem na ba nekk ci meilleur professeur nga xam ne kon bu doon jàng ak jàngale dem na ba àgg ci foo xamante ni bii moo mën ñëpp ci jàngale waaye terewul bi nga xamante ni bii liggéeyee na li nga xamante ni mooy digganteem ak boromam
ba yàlla suñu borom yéege ko ci maqaama yoo xamante ni ku ko deful amoo ko rasulillahi alayhi salaam dikkee ko ne ko rabbi xaasabaka bil himma wala tudas fàqal yaral say ñooñ ci himma te bañ leen a yamale ci njàng mooy itte ci seen diggante ak seen borom moo tax sëriñ bi xëy bés ne minallaahi ilallaahi aynu muridullaahi ci yàlla laa jóge fa laay dellu ñëw leen ñu dem ci yàlla tasuufa ngoog kon donn na sunna si yonente bi alayhi salaatu salaam comme na nga xamante ni bii noonu la ko yonente bi indee woon démb ca màkkatal mu karama liggéey ci liggéey boo xamante ni bii la yonente bi àndoon ak saaba ya démb moom la ànde ak Maulana Cheikh Ibrahima Fall Lamp waa wilaya ñun dañoo bég ci ñoom wax naa leen ko sànq ci restaurant bi man leen liggéey bii nga xamante ni bii moom ngi la leen yàlla suñu borom jagleel ngeen di ko liggéey la boo xam ne liggéey féetewu ko kaw ndax ku xam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak ni mel ci gan tey jii bu fi nekkaloon boppam ci jëmm mooy dukkatal boppam du bàyyee kenn ak i ganam tey jii kon liggéeyam bi nga xamante ni moom la waroon liggéey tey ci jëmmam tey jii moom la leen branché mu mel ni tey jii wax dëgg yàlla koo fi gis ci ñoom rek maanaam am na lu mu làq ndax Sëriñ Tuubaa moom neen du ko topp koo fi gis am na lu mu làq waaye dina la nëbb darajaam dina la nëbb maqaamaam dina la nëbb sax mbubbam mu diis wàcc ba doon zéro ci sa kanam te mu wóor la ne boroomu cër la ndax Sëriñ Tuubaa ku mu liggéey loo dara nga waaye loolu yëpp dañ koy def rek ngir lan ngir wan la ne la sa kër nga ne sànq rek maa ngi koy wax mani fii de boo ñëwoon ñu faxas benn magasin dugal la fi sax war ngaa sant yàlla ngir lan da ngay bàyyi xel ne romb nga ca biti ñoo xamante ni bii ñi ngi gàddu seen saak di wër fu ñu dal kon boo ñëwee ba fii ñu dalal la ci seen biir daleen woo xamante ni bii biir na la ne sa kër bàyyi woo fa dal bu ko gën a muxtaare te ñoom saa su ne dañ lay wan ne sax bàyyi nga sa kër lu ko gën waaye fii daal bi fi ne bàyyi sa kër lu ko gën jafe na may waxit ne foo mën a dem ci daaru dunya hôtel ngay jël te boo jëlee hôtel it da nga fay jëf la nga xamante ni bii mooy tax nga mën faa ne muy sa poos moo la fay bàyyi waaye Touba rek mooy dëkk boo xamante ni bii dañu am bés kenn ku ci nekk jóge fa mu jógee ñëw te boo dikkee benn dërëm doo ko ëndaale bu la neexee fexeel ba ñëw rek boo dikkee maanaam ñu dalal la nañ lay dalale bu fekkoon ne da ngaa dem ci beneen dëkk jël hôtel maanaam restaurant bi daal ak taxawaay bi nga xamante ni moom la ñuy taxawee gan yi Sëriñ Tuubaa yi bu fekkente ne am na lu manqué xanaa ci ñun gan ñi lay manqué waaye ñoom ñi nga xamante ni bii ñoom la Sëriñ Amadou Badawi jox ndigal ñu taxawaay bi dëgg masal nañ ko sëkk